asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi tey xissa bii ma leen di indil maa ngi ko jëlee ci sunu mel ne mbokkum jàngalekat bu ñuy wax monsieur Guissé. lan moo tax ma indiwaat nettali bi fii ci yéen di leen ko nettalil mooy gis naa ne xissa bi man am naa ci ay jàngat yu bari doonte am na ci lu ñu lislaam jàngal lu bari. xissa bi it xaw naa triste ci biir waaye ma bëggoon nun ñépp nu bokk déglu ko insha allahu taala bu noppee nu indi jàngat yi. monsieur Guissé dafa ñëw ni ma ci classe am CP daa am benn bis mu ñëw ci classe bi mu ni élèves yi tey dañuy def dessin au choix maanaam mooy xale bu nekk rek na dessiner li nekk ci xelam mu indil ma feuille bi après ma corriger. nee na xale yi commencé dessiner ñoom ñëpp dessiner ba àggal kenn ku ci nekk rendre feuille am. nee na mu gis ci nag benn dessiner bu ko jaaxal lool. dessin bi ko jaaxal mooy lan nee na gis na benn feuille xale bi dessiner benn oto defar benn ñaari ligne yu gudd couleur ko couleur bu noir mu mel ne ka tali. nee na mu dessiner benn waaye bu tëdd ci wetu tali bi. jël crayon bu rouge coloré ko ci wetu waa ji ba mu xonq cor. nee na loolu jaaxal ko lool mu convoqué xale bi ci bureau fekk xale yi dem nañ mu woo xale bi ci sutura ni ko léegi li nga dessiné lu mu doon. xale bi ni ko monsieur lii oto la lii mooy tali bi lii benn waay bu tëdd la fii. monsieur Guissé ne ko waaw léegi nu mu demee expliquer ma. xale bi ne ko oto bi dafa def accident mbëkk nit. monsieur Guissé ne ko waa léegi couleur bu rouge bi lan la mu ne ko lii deret lu ju bëri bu jógee ci nit kii ndax kii dafa war a dee. subhanallah. monsieur Guissé ne ko waaw léegi oto bi kan la mbëkk. xale bi ne ko sama papa la mbëkk deret ji mi ngi nii di génn day fay war a dee. monsieur Guissé ne ko waaw yow lan moo tax nga yéene sa papa oto bi di ko mbëkk nii ba mu dee nii lu tax nga di ko yéene. nee na xale bi sëgg ba mu yàgg mu ni ko sama papa dafa soxor ndax guddi gu jot rek day jàpp sama yaay di ko dóor sama yaay di onk rek onk yu mett day toog ci kaw sama yaay di ko dóor rek di ko dóor ba sonn rek mu bàyyi ko dem tëdd. loolu moo tax ma bëgg sama papa oto bi mbëkk ko rek deretam yépp génn mu dee. subhanallah. monsieur Guissé ne ko waa baax na léegi demal toog dinaa waxtaan ak sa papa dina bàyyi dóor sa yaay. xale bi ni ko waaw. nee na ci ngoon gi moom monsieur Guissé mu dem ci kër parent élève bi woo leen waxtaan ñoom ñaar expliquer leen li xew école ak ni mu demee lépp ak li xale bi dessiné. monsieur Guissé ne ko yow góor gi ndax dangay dóor soxna si par guddi. góor gi ni ko déedéet man de mësuma dóor sama soxna si maag moom sax dañoo juboo lool mësuñoo am benn problème mësuma ko dóor de. mu ne ko waaye nag li ma xalaat ni moo tax xale bi di wax mooy moom ci suñ néeg lay fanaan maag yaayam. xëy na nag guddi bu jotee léeg-léeg ma soxla yaayam ci wàllu sëy nu bokk ànd di sëy maag yaayam. xëy na nag bur wi ba muy dégg ak wax ja ca suuf nga xam ne léeg-léeg xëy na mënta ñàkk ci biir sëy bi xëy na wax jooju ak bruit bi lay dégg yaakaar ni maa ngi dóor yaayam xëy na loolu la kon. monsieur Guissé ne ko kon de ay la yéwén loolu la. man nag xissa bi foofu laa ko yemale ndax ma mën a indi jàngat yi bokki jullit yi. sëriñ bi lu doy waar mi ngi nii loo xam ne ci kër yu bare ma ngi cay xew. ndax xale bi lan moo ko yóbbu ci een gi mu eenal way juróom bu góor bi. parce que kon ndeke bu papaam di soxla yaayam ci wàllu sëy moom jàpp na ni papaam day dóor yaayam. coow lay am ca biir sëy boobee nga xam ne léeg-léeg mën naa bañ ñàkk jàpp na ni yaayam ñu ngi koy def lu metti lool muy jooy te sañu tamit. te it xale bi kon xëy na jóg na ba yërndu gis ni kon wayjur wu góor waan ci kaw wayjur wu jigéen wi mu jàpp ni da koy dóor kon mi ngi yërndu. loolu nag laa wax ni mën na indi danger bu rëy ci dundu gone gi. mën na ko indil perturbation mën na ko indil haine bu metti lool
mën na ko indil avenir bu yàqu sax moo tax xissa bi ma ni naa ko indiwaat fii nu bokk ko bàyyi xel ñun ñépp koo xam ne suñ borom dogal na ngay fanaan ak say doom ci benn néeg bi nga bàyyi xel lu mel nii mën na jur lu metti loolu loo xam ne yëgoo ko loolu moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ñu artu naan xale yu góor yi suñ demee ba am fukki at nañ leen séparer ak xale yu jigéen ñi buñ bokkati néeg na xale yu jigéen ñi dem fële xale yu góor yi dem fële su mënta ñàkk nga xam ne benn néeg a fi nekk pour xale yi na am benn lal pour góor ñi beneen lal pour jigéen ñi waaye bu ñu jegeeti mukk di sësloo loolu lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tere ak di artu ngir bëgg a sécuriser avenir u xale yi bëgg a sécuriser seen xalaat ba duñu am lu leen metti bëgg a sécuriser it seen dund ba duñu am benn haine kon loolu mooy jàngat bu njëkk bi bokki jullit nañu ko bàyyi xel bu baax borom bi tabaraka wa taala lu mel nii day daf koy artu di ko alerter lu bare ba tax na sax yenn heure yi nga xam ne ñoo gën a danger ci lu mel nii di xew borom bi tabaraka wa taala dafa tere ñuy dugg ci néeg jàmbur yi heure yooyu muy ñetti waxtu sun borom tabaraka wa taala nee na ci suratu Nuur yàlla mu ni yaa ayyuha alladina amanu liyastadinkum alladina malakat aymaanukum walladina lam yablughu alxuluma minkum thalaatha marrat min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaa thalaasu awraatin lakum laysa calaykum wala calayhim junaaxun bacdahun tawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd kadaalika yubayyinu allahu lakum al-aayaat wallahu alimun hakim sun borom nee na bokk jullit ma firi laay li par baat ndax am na ñu koy soxlaa noonu yàlla mu ni yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla li yastadinkum nee na sàkku ndigal ci yéen alladina ña nga xam ni malakat moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor walladina ak ña nga xam ni lam yablugu jotaguñu alxuluma gént ga minkum ci yéen salaasa marratin ñetti yoon maanaam yàlla def ni yéen ñi gëm yàlla seen jaam yi ngeen yor ci seen biiri kër ak xale yi ngeen yor seen biiri kër nga xam ne àgguñ sax ci gént maanaam am nañ fukki at ak yu mel noonu nee na ñu mel noonu day balaa ñoo duggati seeni néeg nañu yëglu gu mat sëkk gu leer waaye nag ci ñetti waxtu yii maanaam ñetti waxtoo ngi nii borom bi bëggul kenn ku dugg néeg jàmbur wala su dëgg mënta ñàkk nañu fëgg yëglu ba mu leer ne buñ duggee duñ fa fekk benn danger kon waxtu yu garaaw la ba ca njëkk mooy min qabli salaatil fajri lu jiitu jullik fajar yàlla mu ñu lu jiitu jullik fajar bu kenn dugg néeg jàmbur wala bu mënta ñàkk na nga fëgg yëglu ba mu leer la naññ ni bu ma duggee duma fa fekk danger du ma dégg danger waaw lu jiitu jullit fajar ndax nit dana dugg néeg jàmbur ok ndax mën ngaa dëkk ci kër gi heure boobu nga xam ne mooy heure julli fajar jullit ñu baax ñi ñépp heure boobu lañuy jóg di changer seen yére yiñ fanaanoo di sol yére ngir dem jàkka ja bu dee jigéen ñi changer yére yiñ fanaanoo solaat yeneen yére ngir julli ci kër gi su fekkee nag dangaa dëkk ci kër gi nga jóg gis ne kat sa portable ba nga ca néeg diw mbaa lampe bi ngay niitee dem jàkka ja ma nga néeg diw mbaa sa mbaxana ma nga néeg diw mbaa sa socc bi ngay soccoo mi ngi néeg diw nee na bul dem mukk di ko jëli wala bu mënta ñàkk na nga yëglu ba mu leer la naññe ni ñoom ñépp defaroon nañ ba jekk doo gis danger doo dégg danger nga doo ko dugg muy benn ñaareel ba mooy wa xiina tadacuuna thiyaabakum min alzahira wa xiina tadacuuna ak jamono ba ngeen di sippee thiyaabakum seeni yére min alzahirati ca tisbaar nee na buñ añee ba àggal tisbaar jot ñu julli ko ba àggal heure boobu nga xam ne mooy heure sieste xam nit ñi dañuy summi seen yére yañ jógee woon ca barabu liggéeykaay ngir sol yeneen yére pour sieste nee na heure boobu kenn dugg néeg jàmbur lu tax
man nga faa gis dara mbaa nga dégg fa loo xam ni dana la perturber ba faw wala su dugg mënta ñàkk da nga yëg lu moom leer la naññ ni kat bu ma duggee du ma gis danger du ma dégg danger muy ñaar ñetteel ba mooy wa min baadi salaati al isha gannaaw julli gee nee na bu kenn dugg ne jàmm lu dul nga fëgg ba mu leer la naññ ni danger amul ci lu may dégg mbaa lu may gis nga doog a dugg yàlla mu ni ñetti waxtu yi kat salaasu awraatin ñetti awra lañ lakum ñeen leen maanaam ñetti waxtu yi yàlla da ko tuddee awra xam nga awra ci doomu aadama kenn waru koo teg bët lu dul ki yàlla daganal mu teg ko bët ci seen diggante kon nag ñetti waxtu yi yàlla ko tuddee awra ci ñun kon kenn waru kaa dugg nekk jàmbur lu dul nga am firnde ni mën naa faa dugg te duma am danger moo tax suñu borom mu ni laysa alaykum wala alayhim junahum ba'dahunna gannaaw ñetti waxtu yi nag mën ngeen a duggalante seen biir yi ne demalante dikkalante waxtaan te du am benn jafe-jafe tawaafuna alaykum ba'dukum ala ba'd nee na ngeen wëral demante waxtaan ak yu mel noonu kadhalika yubayyinu llahu lakum al ayat nee na lu mel nii ma leen wax kat la borom bi di leeralee ay mbiram ay kimtaanam ay shari'am ndax wallahu yàlla alimun mooy ki gën a xam li baax ci ay jaamam xakimun mooy ki gën a xereñ lool ci lii bi tege ay atteem kon borom bi artu na ci waxtu yi nga xam ni loola mën na faa xew mu ne buñ fa dugg mukk gise bi ma nettalee wax ji nag damaa xalaat benn texte bu ma mas a liir bu yàgg benn bis benn couple dañoo toog ba mu yàgg dégg seen ñaari doom ci salle bi ñuy ci seen néeg xale bu góor bi di yooxu wooy papa wooy papa wooy papa nee na papa yi yaay ji daw ñu fekk seen doom ju jigéen ji mi ngi sex awray seen doom ju góor ji di ko matt yu metti ku góor ki di jooy nee na ñu fexe ba dindi ko ni ko lu ngeen di def ni li mooy lan xale yi ni ko bi ñu duggee ci salle bi fekk ñu wàcc école liñ gisoon ci télé bi ngeen koy seetaan yéen ñaar biñ ñëwee di sumeeg suñu yére ci la ma wax ni naa ko essayer lu mel noonu tubaab bu jigéen bi li mu doon defal tubaab bu góor bi laa ko doon essayer kon mu mel ne que ñaari waajur yi doon seetaan porno seen doom fekk leen fa te arrêté wuñ loola kon léegi rek xale yi ci seen bopp ni ñuy jëflante ñoom ci biir kër gi mbaa ci tëdduwaay yi mën na leen a perturber ci seen giir dund mbaa mu jaxase seen xel mbaa sax mu yàq seen avenir mbaa mu def loo leen loo xam ni musiba lay doon ba faw nañu ko bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu naan nañ tàggale xale yi ak jigéen ñi booba fukki at la wax waaye xale bi sax mën naa bañ a am fukki at te am xel mu rëy ndax léegi rek xale bi wax dara ñu ne ko kii du xale wala ñu ne ko lii du waxu xale wala ñu ne ko est-ce que yaa ko wax ko la ko wax fekk xel ma moo fa toll waaye at yi tollu gu fa kon soo xalaatee ni sa doom kat mën na xalaat lu mel nii mbaa mu gis ko su boobaa na nga leen tàggaleeg xale yu jigéen yi te bul bokkateeg ñoom yow seen yaay mbaa seen baay di fanaan ak ñoom ndax xale bii tey CP lay def amagul fukki at waaye dégg na bruit bi ba tax mu jóg di yërlu ak di gis kan moo nekk ci kaw ku nekk ci suuf te la ñuy wax même bu xamul ni ab sëy rek jàpp na ne ñu ngi dóor yaayam mu mer ca am ca ak een te mën na koo indil ak jaxasoo avenir jaxasoom xel ñàkk concentration lépp mën na cee xew kon bokk yi nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñépp sababu nettali gi nag mooy jéem a sensibiliser suñuy bokki jullit nu bàyyi xel yu mel nii ci biir kër gi mën na am tey yàq ci biti te duñ ko yëg moo tax ma di ko fàttali léegoo lekk di ñaan suñu borom mu doon xisas yoo xam ne dañuy jëriñ ñun ñépp suñu àdduna ak suñu àllaaxira kon am na ko bokk bàyyi xel bokk yi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh